alors salaamaaleykum maa ngi nuyu ku ci nekk turam ak santam alors dafa am benn vidéo boo xamante ne temps yëpp mi ngi di daw ci réseaux sociaux yi benn artiste bu ñuy wax Pendo xaw ma Penda je sais même pas comment il s'appelle moo ko defoon voilà je vous laisse écouter ngeen déglu. parce que nee nañ li mu waroon a defu ko ba léegi est-ce que yow loolu nga xamante ni mi ngi jug tey jii nii di ko def yow en tant que artiste yaa ngi ciy sentir sa bopp bu baax. ministre bi de wax dëgg yàlla man ba ma déggee ne maire Sédhiou la laa ca parewul ah waaw man ba ma déggee ne moom maire Sédhiou la ba Sédhiou la maire la fa maire Sédhiou lu mu ci ministre de la culture ñu waxante dëgg Abdou yàlla bëgg dëgg ministre de la culture ñawal fi xotteeku ki ngay def xotteeku. léegi man damaa bëgg a xam culturellement yeneen région yi lan lañu ëppale Sédhiou Dakar yow lan la ëppale Sédhiou culturellement ba moom maire ville Sédhiou bi maire Sédhiou mënul nekk ministre de la culture. lii moo tax bu ñu leen nee jàng leen ngeen bañ balaa ngay wax da ngay réfléchir culturellement rek Sédhiou bu fekkente ne yow xam nga culture artiste bi nga doon nee nga artiste bu dee xam nga culture war nga xam culturellement Sédhiou du moromu sax Dakar. ni ngeen di def da ngeen di jóg vous dites du n'importe quoi wax li leen neex ci réseaux sociaux boo leen paree di jéggalu te pire encore vidéo bi ñu defaat encore et c'est même pas excusé di waxaat li ko neex balaa maa dee ngeen naan Sénégal benn bopp la kenn bu ko xam ñaar. mais nañu waxante dëgg li ngeen di def ngeen war a bàyyi balaa ngeen di communiquer da ngeen di xam bu baax li ngeen di wax bàyyi leen bu ñu leen tàllalee caméra rek ngeen di wax du n'importe quoi di wax lu leen neex ñun on est très fiers xam nañ bu baax fi ñu jógee culturellement Sédhiou moo gën a taxaw Dakar culturellement man je viens de la région de Sédhiou département de Goudomp commune de Yarang entre Yarang ak Samin et je suis très fière ci li ma ci fi ma jógee fii yaa ngi naan yow tukulóor nga defaat sa beneen vidéo bi naan tukulóor nga waaw xam nga joolaay ak soosay tukulóor yi li ngay def duñ ko def te gis nga Casamance c'est la seule région boo xamante ne boo demee dangay fekk tukulóor joolaa soose olof ñoom ñëpp ñu bokk toog te langue yooyu noonu Casamance rek ngay dem dégg benn joolaa boo xam ne dina làkk tukul alpulaar làkk soose làkk leneen donc bàyyi leen li ngeen di def ins bii nii xam nga lan moo la waroon yow ministère de la culture boobu au lieu nga toog di jooy pour mu lay jox xaalis wala lenn dem ut stratégie boo xamante ne dangay toog xool nan la ñuy dimbalee doomu aadama yi nekk ci mbedd mi mais ngeen nekk fii ku jóg wax ministre de la culture dafa waroon def nii defu ko xaalis boo xamante ne sénégalais yi ñoo leen ko jox pour dimbali nit ñi yéen ngeen toog di ci jooy yéen boo leen jooyee xaalis boobu ñun mënuñu war a def ñun Sénégal ñaata artistes ñoo fi nekk musiciens yeeg stylistes yeeg artisans yi ñaata artistes fi nekk ñëpp buñ jooyee ndax xaalis boobu ñëpp dinañ ci am mais à la fin il faut ngeen réfléchir tuuti l'heure est grave xool leen nan la ñuy def ba feebar bi jóge fi ngeen nekk fi di xëccoo ay ñett xaalis yoo xamante ne kenn xamul fan la jógee xaalis boo xamante ne say moromu artiste rek ñoo Pape Diouf gis nañ ko fi am na concert boo xam ne mi ngi ko fi doon waajal temps yi rek ñëpp gis nañ communication bi mu ci def xaalis bu bëri la ci perte ay millions mais dafa annulé concert bi ñu jóg ci mu yëkkati ay millions jox ko nit ñi Wally Seck ainsi de suite Ouzin Keita sax joxe na mais yéen artistes yi di kaas mooy artistes yoo xamante ne kenn xamu leen boo leen jógee di sonal nit ñi mais gis nañ fi dib li mu def barki démba yéen ngeen waroon doon ay exemple toog naan ministère de la culture nii wut nii di xaar état gis ngeen da ngeen di toog génnee seeni album sénégalais di dem ci réseaux sociaux di leen xool sur YouTube ngeen di am ay millions de vues ñu leen ciy fay ngeen génne ay album sénégalais yi dem jënd seeni album donc tey dara bu amee au contraire yéen a war a taxaw en tant que porteur de voix taxawu sénégalais yi xaalis boobu yéen bu ñu leen ko joxoon sax da ngeen ko war a jël joxaat ko sénégalais yi mais ngeen nekk fii di casse ay ministre de la culture li mu def waru ko woon def non mais Sénégal c'est du n'importe quoi. Ne faites pas chier les gens ut leen stratégie moo gën ngeen naan ay artistes yoo xam ne kenn xamul foo leen jógee.